alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram bismillahi rahmaani rahim salli allahumma wa sallim wa barik ala habibika Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man walaah رضي الله عن القطب الأكبر برزق البرازق مولانا بن عباس أحمد التجاني لذلك الحسيني رضي الله تعالى عنه رضي الله عن سيد الإسلام وبركة الأنعام جد الحسن مولانا شيخ الإسلام شيخ عبد الله التجاني mbokk yi fi nekkoon ci guddi ba léegi ñu ngi fanaan xam naa sang dafa am lu muy jàngale bi ci njëkk mooy dafa bëgg a wan ñëpp na man xanakam baax li gën a baax beneen bi ci jàngale mooy dafa bëgg a wan nit ñi ne xale yi yëpp bi may am ni jaasa kenn ci ñoom du bëgg daal su ma nee la xam ne dama am ni jaasa rek am bëgg daal man maa ngi am ni jaasa su ma juumu 78 loolu ak keneen xam ak leen ko si sama dama ne bëgg sama dama si sama dama ne bëgg doom kon su fekkee ne sama digg toog na ma toog mu jox leen kalima yi tatadaawaluna kalimata baynakum amaani li mu ko woon àddina bi mooy man su ma jàngalee bii buñ demoon ba màkkal mi dina nit buñ ko fa taree am fóot loolu bëgg a jàngal mbooloo mi léegi bi ma waxee wala dama ne ko jaratul may wax ndax sama rakk yi ak sama jarbaat yi mi ngi duggee ci lu déglu maarif yi di waxtaan ci maarifa nga xam ne xataa xira dugg yi loolu man dëgg-dëgg ma moom kon su ma toogee di leen dëgg ñuy tere garsu yi xam ne ay garsu di ko tari di ko tari di ko tari di ko tari bari na ma waa Cheikh jëlal kàddu bi nga wax xam nga lu ma ko jàngal nit ñi man su ma yëf yi dafa assuré dafa am demande ba nga xam ne amul fenn fu ñu ko mën a waxee te fu ñu ko waxee dañ koy validé dëgg man de li ma dëgg moom lépp jaar na. yàgg na koo wax. yàgg naa wax ne bu bett nga defaru nga toogee woon baaxul. alhamdulilah rabbil alamin. sëriñ bi man ziare bii suñ ko fommoon loolu moom am nga wax soxla nañ maa ko ak ñu yëkku te nag xam naa xale yi ñoo xamul waaye benn mag ñu ne ci tànk bi bu subaa ba li fi jàll ñu ne Cheikh Ibrahima bi tey ca Sànni Ngaay kalima bii moom man suma kàddu fi mu ne ci pays bi yaakaar naa ne ku dara balu war naa xam dara Cheikh El Hadj Abdullah Cheikh Ibrahima Niass al Khalifa moo ma oolu 1998 Cheikh El Hadj Abdullah Cheikh Ibrahima Niass al Khalifa moo ma oolu 1998 oo Modou Niang président xamoon ngeen ko moo daan wax naan biir Fuuti la faaw doomam mu fa si ne rahmatullahi alayhi mu nga foon Oustaz Moustapha Guèye moo tax doom waroon na ko fekkee mu ngi teew fekk dafa am dajee ñu tasee ma présenté dajee bi am nu ma waxee ba fekkee mu wóolu ma ñëw mu ne ma waaye maanaam mu ne ma xam nga lu ma bëgg maanaam mu ne ma Modou Niang nag tànn mboolem mu xaddam ci dëkk bi ku ne mu jox la bis te bis ko bu mu nekk ajjuma ndax da ngay occupé seen bi nga xadara nga dem fa soo demee nga waxtaan ak ñoom muy benn mu yëkkati piis jox ma ak xaalis ma ne ko bàyyi bu bëgg sutura ma gën bu mu bàyyee ko ci bu bëgg sutura ma gën a mën mais dañoo ko piis ak xaalis bi nga ko damaa bëgg solo ma bëgg sutura mu ne ma am nga li gaas ma ne ko yàgg naa mu ne ma ko la ko joxoon ma ne ko manqué ñett soo bàyyee na nga ko jox nga def du may wax
xoolal papa Cheikh bi ma yar Cheikh Mamadou Lésir moom ma nekkal ko jaasa xam nga ñu yéeme la ndax xam nga yéen si duñ koy laaj dafay jox la ñu ko papa Cheikh toog ba 94 ñu tasee jidde ci xañu Safa ci kër Hamas ci xam na Hamas alayhi salaam Hamas tànn si daane bi fa la papa Cheikh doon dal mu ne ma joxoon naa la ñu jaasa ma ne ko ah ma ne noppi rek am waaw dégg nga noppi non may waroon digal ma noppi mooy digali wax yi may xaar këyit boobu maa ngi gën a ci këyit ba nekk ak ki xam ne xam sa yaay nga xam ne fi ci këyit mu daal di jaasa jox ma ko te xoolal loolu li ma doon wax ni jumla intradière dama doon def benn antifaas xam nga sax ñi naa ko wax am sëriñ bi damaa wax ne ziyaare bi yéen su ngeen ko fommoon da ngeen gis lu yéeme rek man danaa ko defal man danaa ziyaare man waaw man waaw danaa def ziyaare bi man waaw man xam nga ko tax danaa def ziyaare bi jàngi ngeen ko fi jàngati ko fi jarul sax woykat yi di woy bàyyi ngeen Abdal Abbasi uzkurni benn bu la gis la dal xadaraat bu la neexee sax wax uzkurni ñaari waay yu baax nga daal ñu tëdd lu tax bàyyi tëdd ne Abdal Abbasi parce que dafa xasaf yaa unnida yaa Abdal Abbasi la yaa Abdal Abbasi wuy ni du ko maye bàyyi dindi yaa nag Abdal Abbasi uzkurni la dal xadaraat baal foofu nag ma wax la li sax ñu liggéey ren Cheikh Sanga Ndiaye dem Maghrib ne ma maa ngi nii ci bari mu Cheikh Tidiane bi fekk seetaan naa sama jabar dabaat soxna ma ñaan jàng ñaan ñu sax ci xëy na ma xalaat alquran boo xam ne boo demee Égypte mu nga daal ñu bëri wallaahi laa sax fuuka yàlla yàlla gën laa dëgëral dëgg ñun suñu kii kër ñu wallaahi ni kitaab bi ma la seetaane damaa woo sa baay Cheikh Abdou Karim mu yaa fi bàyyi ne ko sa doom bii ñaanal ko rek ci des te loolu Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moo ko seede ay woon ci yow loolu bi ma seen wooyee jotut ma dafa njëkk a oo ma gis oote bi may gaaw pour ñu ko oo jël ut kene bi xaarit yi bu mën a génn parce que maa ngi ci ligne bi génn rek sant yoon ne ma ko ne ma maa ngi nii ci raw bu Cheikh Tidiane bi maa ngi faas di la wax ne la dama bëgg ren nga teew ko suma gàmmu bi muy dem ñaareel la soo ci teewee dama bëgg nga jël kii ma nga wax muy ñaar ñetteel ba bi tey mën naa nga yow invité gënoon la ci gàmmu loolu tax bi ñëpp ñu ngi mën ci wax sa yàlla sëriñ bi nag li tax ko ci abarabaa bi waxtu nii la dafa xadaraati su bàyyee su ma xëyee abarabaa bi waxtu nii loolu ci bàyyi la nekk xaqiqa ku dul bàyyi ma jaas lay def ci yow wax dëgg abarabaa bi waxtu nii mooy yow Cheikh Tidiane si wëlal sama nomination bi ne man prix laa man xaqiqa laa man xadara laa man li nga doog a dugg ah dëgg la wax dëgg bàyyi ne Cheikh Tidiane yi fan pour nii fan tudd ma ci xadaraat bi wala fàttali ma man fii wul loolu ci bàyyi li muy fii ci bàyyi ci xar ci bàyyi mooy yow Cheikh Tidiane yi annoncé sama nomination bi léegi nag ki bàyyi ko moo xam ne da ko tudd ci pays yow yaa ngi ci pays yow tudd ma ci kooku yow xam nga foofu loolu da maa présenté Cheikh Tidiane sax bi jërëjëf ne la fay moom dafa dem ci kanam Cheikh Tidiane yi mu may présenté Cheikh fa pour nii li keneen ku duggaat ci ku dugg bàyyi présentation la xamoo Cheikh dañu ko présenté bi ma tuddee ci Cheikh dañu doon présenté Cheikh yow waaye sang yi nga xam ci bokk li nga am ci xale li nga am ci nit ñu lay jëriñ li nga am ci nit ñu baax li nga am ci nit ñu am xam-xam ni ñàkk a taxawee ak yow nga xam ne daanaka ci ñëpp téléphone est-ce que xam nga ne ni nga nee ci Afrique bay léegi daanaka fekk ni ñu gën a gisee maa yow ca gàmmu bi nga saa ci sa kanam nga dem ci Cheikh Tidiane yi naan ko suma waaj naan ko Cheikh Ibrahima bi tey naan ko taal ngeen bàyyi boo xam ne dama ne ma la mbaa woo ko ne ko dama koy liggéey wax ko ne ko xanaa xooy ji mu wut ma xaadi ma xam naa la xam naa ma ko wax moo tax ma saasa ko wala wala koy liggéey moo tax ma ne su la wutoon dëgg ziara bi
yéen fu ñu gën a toog rek dégg man organisé naa ko ci benn fan dafa ko ziare bu mag. Cheikh Sall maa ngi wax sa mbokk yi ak mbokki diine yi ak mbokki tariqa tijaan ak mbokki ñu gàttal faydu bi nit ki amul tasawuf ci faydu bi dañ koy jàngal fan la sama xam loolu fa fii kaa amul kii loolu am ko dëggu bi rëcc ci faydu bi xam nga lu xew xam nga lu xew sañ xam nga lu xew dégg naa xale bi ko wax ci gannaaw yaakaar naa jaasale dama juum loolu Yàlla Moussa bàyyi fu ma wax ne bi mu demee ci garab bi mu ne yàlla de moo teralee garab ba Moussa waaw dem ca moom rek waaye yeneen garab yi la Moussa wax lay wax la garab bi wax lay wax dëgg sa bi daal dëgg dëgg wax nañu bu baax ma ne sañ lii wax li muy wax ba am ñoo xam ne wax gi teralee naa ñëw ci moom wala mu teralee naa jëriñ wala mu ko féetale feneen maa ngi leen di dimbale man di leen wax ne dama la Cheikh Ibrahima bàyyi na si nee na garab bi Moussa dem nga la waxee ko tax dañ ko teralee garab boobu waaye wax la ñu wax garab yëpp loolu la am na koo xam ne sayrum ci yàlla ku wax du jàll du dem am na koo xam ne sayrum ci yàlla ko wax xam nga ne moom la ñëwee mooy ñaari mursi ñoo xam mursidul fi'aal yi ak mursidul maqaal gone yi wax ne léegi nag fu ngeen mën a dem du fa ne naan la seet bu ma la gis nga jël kii bu ma la gis nga xool ndaw si bu ma la gis nga naan da ngay jëfandikoo mursidul fi'aal soo bëggee ko ngay julli du julli dafa nekk dama rek na leen julli soo bëggee ko ngay jàngal ko na aduna ñaata am ngeen jàng dama ñaata am ngeen jàng ndax ku ko wax chaque jour wasifa mbooloo soo bëggee ko ngay wasifa doole moo wasifa yow kenn même boo feebaree da nga ñëw toog jiital nga ko ne yaa moom kenn foo mbooloo rek moom rek buñ nga seet nga ko dañuy doon da nga la wax bu wóor jërëjëf soxla loolu mooy mursidul fi'aal am na koo xam ne ñu ànd ak ba mu dee ay yàlla ba may dafa nekk dañ ñaan nga yi balee lii def leen lii balee dëkk bi ngeen bokk da dox daf leen nangam ci nangam kooku mursidul maqaal kii mursidul maqaal mooy fi'aal soo waxalee yow am na ko ñu taw bu léegi si sa baay la sa baay la taw bu léegi nga ne ko sànni mën naa mënoo ko mën paas yi ngay joxe di ko def bu ma ci jox man dama taal bi yow yaa ngi mais tey laa sóobu ak ci dama laa dëgg sóobu ak c'est que fii ngay wax fii léegi man de li ma taal bi yow yaa ngi maanaam man ko sama sóobu ak man nag bëri ki démb laa ko ay doole mu nga wax ne ñu ci jàmm te dëgg naa ñu dundee ba ñoom ñu ne am na ñu ko ñoom ñu bëgg dem dama leen wax leen sax moom juróomi minute la may 5 minutes 5 minutes c'est pas tout laay laa bu la koy teg rek da nga xam ne war ak sama nga laay ci dara la ci 5 minutes jaay sama jaay nga do keneen loolu yàlla ko def alaaji lii moom bu tax dara yàlla ko defal kenn ko nangu waaw loolu yàlla ko def moom te ndaay bi tey nii xam nga tey bi de bi ma tarbiyaa soo waaye dafa bi dal leen dara ne ma soo demee demal ci màll caam xam nga laa mbay baax xebaloon na ci kuy këpp këpp xebaloon na ci ku nekk ci koor xebaloon na ci ku man ci julli yéen koor yi ca màll la dama dem màll xam nga gën a am ci màll dama ca màll caam mais dafa ni ma ko denc ci dëgg soo demee ma dama am lu ma dem ci màll caam xam nga laa mbay ba ma fa defee ay kii ba ñëwaat ci moom mu ne ma ak taali ba roy ci ñu ma faal mu ne ak taali bi roy ci ñu te bu ma la dafa am lu ma waxee rek di dal sëriñ bi ñu lay gërëm dëgg kee dafa dox sayru ne ma danaa jàngal alquran ci biir wa man ahsana qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan foofu la kaw mi ne sëriñ bi boo nee yii ne ci dëkk yi nga fekk muqaddam yi leen bañ a yokk ngeen naqadee ngeen def ngay def ba léegi waxul ku bëgg a dindi rek moo mën a def sa rek xam nga leen xam nga lan xam nga leen sa nit ñi mu bëgg a wax wa man ahsana qawlan mimman daa ila Allah ku gën a rafet ni muy waxee ku war a jëm ci yàlla gaa yi si naa ko jëmoo ci yàlla ci keneen ci dem ila laay bi mooy xam ku ngeen ci lamb xatul yàlla xam nga lamb di leeru ñi ngeen a wax nga xatul ko kana xam naa loo xam ne fanaan nañ fii ci ay nit nga ñëw ñu yow bi nga tàmm daal loo xam ne léegi nga mën dëgg ak léegi waaw léeg-léeg xam nga yëf yi da ngay yëg këf nga fi ay nit ñoo mënoon a di waxaan
kay ci gën a doon moo tax suñu ma taxaw ñu naan parce que bu seet ci li ñu toog wala seen caam wala tuubaay su commencé wax ci jiw li gars yi ko suñu soo ko wala amee wala ñu ko xale naaw naa gars yi xam nga ñu xalaat naaw dem ba fu ñu ci def ci suuf bu leen ci yàlla musalee sax ñu yàlla moo ko def sant yàlla dama wax ne man ak sama xaw man daa illallah yi mooy ku gën a rafet ci boo waxee ni ñëw ñu ànd ci yàlla mu àgg loolu mooy illallah mu àgg bu ñu àgg li ko wax loolu mu ci yow benn loolu moom teel a ko firi ko ci yow moom beneen bi ci des nag wa amila saalihan taalibe Baay bu ñu liggéey du taalibe ak sëriñ du toog ba ñu du liggéey sax ñu fi gën a neex gisee mooy fu ñu liggéey taalibe dafa naa suuf ci liggéey man de marché door bii sa boor yi teral ma rek lañ dëkk teral ma rek lañ dëkk xam naa ñu may gis ñu ci jotaay bi sëñ bi tey moomul fii seet bu moomul fii ci biir kii bi te loolu mooy affaire fexe dama gars yi kuñ dese ci waa bi nga gëm ne yow la astafurlah dama sa baax loolu mooy affaire sa liggéey rafet na am na ku wax léegi seet la mais bu fekkoon ne keneen am na la naa ne dana demee ne man mooy demee dafay gis rek nga gaa yi amoon kenn danañ bëgg sama xarit bii ci Touba Cheikh Moustapha Sall wax na ma ne Oustaz Ibrahima wax mu jóg si bopp foofu la xool ba tàbbi ci suñu loxo ñu aj ko ci étage ba bés ci nit ko tege ci ba day ko sëriñ bi kenn ko ñu jëriñoo ba waaye saga bi yaay ko laa ko kër gi war nañ laa fonk de war nañ laa jàppale léegi nag danaa la garantal tey li nga gone yi nga xam ne xaw a ay wàllu tuddee xaw a wóor c'est que ma yow dimbale ma bu dee saa bi nga def ci dara yow nii bàyyi na ma sax bu loolu yaram naa ko xaw a ay dinaa mën tudd waaw loolu pare na ngir yàlla ñu tudd bu toog ak Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima def naan ko diw bàyyi ma la man dama ko bëgg gone yi xam nañ ma de ah gisoo gone yi nga xam ne bu xaaral loolu xam nga loolu si ci ak nangam ba nga gën a jënd kër man dafa may attaqué daaw dafa tëb fi def benn vidéo def na ci gis nañu def na benn vidéo def ci ma fukk ci benn wax ma dara su ma doom yi ñett di jooy ñu ne ma dégg nga wax ma ne leen man ni jaayam waaw dama ko def dara ni jaayam waaw waaye kii bi may tontu su ma tontu bu déwén du réeral di leer wala dana am a dëgg bañ sañcee jumaa yi dina bàyyi ak tey kun toog ci minbar bi dala hijaar dala dal moom kenn am ci kaw suuf 37 ak ren ak 2021 22 alxalifatu am benn kenn ku mën a du sax ku ñuy waxee waxam ci jumaa ji da ko waxee ci jumaa ji moom kenn man na attaqué ko man boole woon na ci bi bi maa ko téléphone mu ne ma li tax ma ñëwee ko yow sama nijaay nga yaa faal faal la daa ma def ma ne ko loolu dëgg la man ma xam naa ne dëgg naa ko dara ko ma ñëwee ko maa wax ne ci def sa photo man la neex sama nijaay nga may ne ko ma dara naa ñoom bi ma waxee ma ne ko daa ko man sama doom yi ñaar taal bay bi ma woo mais waaye ñun liñ sax nag jigéen a góor am na kii dafa xamul dafa nangam lu mu def lu tax na te xam nga sax sang li ma wax taxaw moo ko sa kanam nga kontaan dama ne tel bii di wul Abdallah yi moom la bàyyi Iba fa turam bi ci moom ne ko tuddatoo Abdallah yi nga tuddoon léegi tel bii di rek nga tudd sama tànn waaw tel bii di mooy sama tànn tel bii di mooy tel bii di wul Abdallah tel bii di mooy tel bii di wul Abdallah xamoon na tur bi kenn xamatu ko tel bii di tudd ma ne ñun ñëpp ma teg ci ne ñun ñëpp nag ne tel bii di xamul la ñuy xam te di la xam ne duñu bàyyi de ko ne tamit ba def suma taal bi kenn ku mën a def ci ñun loolu la waaw dëgg ñun ñëpp bàyyi rek nekk ñu nan ma mooy suñu sëriñ ñun ñëpp ma ne tel bii di wul Abdallah moom dund na ba denc ko ci jumaa ji masta woote dara ma ne ma teg ci ne waxuma ne li woote dara waxum dëgg waxuma ne la ñuy woote xamul waxuma loolu ma teg ci loolu ne waaye tel bi daal ma woote wu rek mu xëy attaqué ma ne ma sëriñam laay wax xaw ma dara nangam indi sama photo indi photo mu karab ma ne ayoo sama jàmbaar yow ma wax xaw ma du ma dem ci télé du ma defal YouTube du ma defal benn kii bi la jëm wax waaye daal mu naa ma ne dina ñu sonal ma ne dindi na ci indi xam waxtu bi ma ko joxee bu delsee te pays bi contre ma damay ba wax bokkatuma ci pays bi amoon digal ma ay keroog bi ñu ko wooyee foofu la ma wooyee non waaw baax na ma ne ko soxla nañ ko foofu moom nga defal xam da ngaa xamul ki wax na naa wax na soo ko xamul doo wax sang
réew mi nañ xam ne wax naa ko léegi sa bopp mu nga ne toog Cheikh Mbacké Ndiaye Cheikh Mbacké de xam naa ko de mais xam naa ko sa nijaay bi ñu koy gasal miiram bi di wër baax ñu ko gasal oustaz Aliou Faye moo nekk kër Mamadou Fall ba jàngale de sama xarit tàkkusaan bi jot day ñëw ci Cheikh Moussa tëjee moom am lu wax mu ñu ñaar saa ñu fa ñu xadam xamal na mu ngi fii année boobu laa min sëriñ waxuma yow de moom sëriñ kooku fa ma tàmbal Cheikh Mbacké bi léegi laa waxtaan ak moom ma ne ko sang nit ñi dañoo xamagut ci li ne suñ ko xamee beneen ñoo xam gis ngeen kii nii problème yu mbooloo bu problème am dañ ko moo ñaane ko palas kanam ku xam mbooloo ma ko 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 Ibrahima Sall ñu dem c'est la mooy sant daa ko xam nga sax ni mooy jaay xam nga ko xam nga lu bokk ni gëm lay c'est la mooy sant ñoo bokk benn dégg ne moom Cheikh Sang nii maa ko wax man te mi def ko ba ma ko doon ñu bokkante ba ma ko ko xamal moo tax ma wax ca dajee bari ba ne def leen attention ci man waaye jii dañoo yàgg te dama ko xam xool naa loolu de kii ni jaayam Cheikh Moussa ko xam mbokk yi koo xam ne am naa jamono juróomi téeméeri nit ñooy yalwaan ñu xalaw neexee nga indi boole ko jooy ak def tànk neen bu tabaski jotee ñuy takk moom seen baat te bu juróomi téeméeri yalwaan lu ëpp juróom fukk wala téeméeri ñu ngi wër a kër gi toog mais xam ne sama mag nga liggéey seen liggéey di baax bu ma ñëwee man ci ñi soxoon ba mën a dugg ci kër gi dama ko ñu waxtaan ak moom luy xëy na fay waxagul ci dara waaye nag kii ko bàyyi lii yàgg na xoolal sama solo amal na 80% way baa yi may wax boobu laa ko bokkal bu ko bàyyi lii yàgg na sëriñ baa ngi ñu taxaw ci juróom sëriñ baa ngi ñu taxaw ci juróom yaa ngi ci daara bi sëriñ baa ngi mën a def ngeen ma def ngeen ndax ngeen yokk sëriñ baa ngi mën a def ngeen ndax ngeen yokk bu fay Mawlana Cheikh Issa Ba mu ngi ñëw taxaw ci juróom kii mu ngi ci daara bi tàmbalee daal gone yi daw di wër oto bi benn loxo ndey doole sëriñ bi kenn la ko mos a sotti boppam bi loxo li ñooy tuddee mu wax ci Sénégal bi ñëwagul takkam soxla ñëwagul jàng ba pare xamagul takk jël bi dox ko dara xamagul su ko nee wéree oto bi su bàyyi wéree oto bi même su soree dafa dox ba nekkaay su déggee rek yow fekk loxo bi rek bu ko déggee loxo bi rek am na ci dara dara nekk waaw waaw ñu maa ko xam ni te bu fekkee ko ko da nga ko mën a seet bàyyi yaa ma ko yaa ma ko loolu kenn ko defal damaa wax ne ñaari nit dégg naa ci wax loo xam ne duñ ko nekk ñu ko nekk léeg-léeg doo ko laa ko léegi ma da bàyyi laa wax moom ko moom ko bi ma nekkee léegi damay toog ba 2 heures de matin ma dem ci xabru bi Muxtaar ka day parlé Dakar sëñ Muxtaar ka bàyyi Muxtaar da parlé Dakar ñëw dugg Medina bu duggee man ma xal fekk lënd mooy mu ànd siyaare ñu génn ñu ko am dara dañuy dugg loolu du ko wax du ko wax waaye wax yi moom kenn ko nekk mu ko mu loolu surtout xadd la loolu duñ ko xawaat duñ ko xawaas loolu moom gars yi seen sëriñ bi ne sa bopp yi ak sa sëriñ si xam nga bàyyi si la bëgg moom ngay liggéeyal te bàyyi ku defee li nga defee ci moom ci yow mu sa demee ci keneen ku defee li nga defee lii mooy jikko moom daa tax a dugg loolu mooy jikko sëriñ bàyyi seen leen ko rek seen leen ko rek seen leen bàyyi rek seen leen bàyyi rek liggéey loolu ñu xam moom xam nga bagage su dugg li doy xam nga fu ñu bokkul ba dëkk la doy na c'est que boo ko mën a dem sama bopp sama fekkoon lépp nga koy delloo ko ne ko moomoon ne ba naan ñu daal di sëñ fa ak sero li ñuy wax sero sero bu ñëwee parce que moom sero ko tax a nit ñi soxla ko moom ci sero la jógee moo tax boo ñëw da ngay jaay sero bi ñaar moo tax saa bi gaaw moo tax seen bi gaaw moo tax xam bi gaaw bàyyi sot yéen a waxtaan fii ne bàyyi am fukki sàkk na ñëw ñamal ñoom pour ngeen a wax fii Bilal dugg ci lislam ci yoon di dugg fekk ku may def yow ko teg ko xeet ci dëgg bi mu naan axadul dox di gaaw na asaka ngale wonu ko am tubaay moom ñu ne ñu ne suñu xol ko
sëñ bi moom moom Bilaal jàpp ci yonent bi ci yow digg na ci 2 heures ñu teg ko xeer mu xalaat mu xam ahadi yi borom fekk bi nag moom mu ngi defal yow ma am fu may dugg tey yéen ko doon a dégg moom sax tey ko doon a dégg quartier général toog ci salon bi ñu def entretien war a dugg ci biir am ko jox téléphone xam naa xamu ko ma jël mu ne ma boo duggee nga doon di sama jaay te du ne naa ko mu ne ma nu ma koy nit bi mu ne ma dafa ma ne xutbu na nga leeral ne xutbu di du wut ko ma ne ko daa su ma ko ñàkkee teg bu ko ñàkkee da ko koy duux mu ne bàyyi mu ne bàyyi mu ne ko xamoo bàyyi xamoo yàlla waaw boo ko dem ci léegi mooy li nga def moom mooy 2018 léegi boo ko dañoo xam ne waaye ñun xamuñu dara bi man dama yëg sa waaye ñun foofu la loolu dafa bëri tey ak ànd ci yàlla su fekkee loo defal nit wax ko loo xamal nit wax ko loo xam ne nekk na léegi nag dama ko laaj waa ji parce que man su ma waxee yow noppi damay def ñu ne la ma ne ko sëriñ yaay nga ne dafa woote ne mu xutbu la nga ne man bu ma defee ci kër Sénégal damaa ñu gën a lu xamul mu ne ma ne ko xam nga yow moom xam nga yow fii Cheikh Ahmed Tidiane moo di bidaa am 77 730 02 60 waaw su ma ko waxoon léegi ñu dox ma ko rek ñu gis ñu dox waaw ku ca teg ba xoolal la ko sax ñu di dama xam ko xam nga yéen ko moom fi dugg na ba pare xam damaa bëgg rek ñu damaa bëgg nag ngeen taxawaay waaw moom si nag am na si nag dëgg si nag si nag ko la di do loolu dëgg saa yi loolu ko am saa yi waxtaan na nam set loolu la kii sama liggéey ko téye ko parce que téye ko pare su ñu gis ak la sax bàyyi ma continuer ci mën a wax foofu lay tëjee pour dafa ko sëñ ma ne la yow Cheikh Ahmed Tidiane wax na bidayatu ashaabi nihayatu ahbaabi bidayatu ashaabi nihayatu aqtaabi noonu la dëgg la waay dëgg ko Cheikh Tidiane Chérif moo wax na bidayatu ashaabi xam nga fu ko waxee leetar bu mu bind Mouhamadou Dabaraay yi ca biir leetar ba bi Mouhamadou Dabaraay jàppee ci moom ca année ba ca tamit Cheikh Ahmed Tidiane am na ko doon wax ne ko gaañ daal seen wax ji bëri na ñu ngi wax ne dañoo nekk suufaat dañoo nangam su dee sa faale bi ak xaalis bi foofu soo tuddee Abdou Khadre Jeylaani ñu ñoom ñu xam ne bu gën soo tuddee nangam sa kaw yéen sa kaw yéen sa kaw yéen waaye sëñ bi wa kullu ilahi bima fihi aywa la ñu ngi waaj mo leen wal ñu jàng ba wax ñu ñu tane ñu leen baax ñu ko tane ba dem mo tane ko yéen ñi leen hudum ci ngeen tane ngeen ngeen ko xam ko ma ne ko Cheikh Ahmed Tidiane ne na ki jël mbir dëgg te mbir daal mooy ñu nga dox léegi jàngale mu ngeen salaat yi mbir daal benn baax jël nañ ko nii mbir daal yaa ngi fokk bu yàlla sang waxul ne maa gën tur bi maa leen féete kaw nga ne ko toogee ci taxi maa ci wax tur bi rek la wax sang ni wax mu sax bu léegi nag mu nga ko wax moom moo leen a xam Ode ko sax waaw ko waxee sax mu wax na ko wootee ah wax ko wootee bu may wootee ba ko xam ne moom gën a waaw kay jërëjëf waaw su la si ma xaw ma foofu mu ne la yaa ngi doon naan mu ne waaw passé na ko ah Cheikh Tidiane Chérif moo wax ne passé na ko moom moo wax moom xam nga comme man ñu waa def naa gën a gis bi jaay su nit ñi sa kaw rek ci yàlla muy benn mu ne ma ne ko léegi nga ne kenn laay wax ne ma tudd mu ne bàyyi ma ne ko yaa ngi nii di bàyyi xam nga yàlla mooy fële waaye li ko bàyyi ci ñun la woo ngir dugg mu xaar bi sama am ku la war bu xaaral yi mën naa jox ay nit dama limité ko ba nekk tudd bàyyi ko ngay fi ngay tudd moom wax bu xaaral yi nekk na ko ay nit nga def tudd bu xaaral yi la bu su ma ko defal yi ci réew mi sëñ garabu garab yi booy yi ci garab yi garabu garab ku ne ci jox ñu dama ko dara fo ko tudd la wax la woo ngir dugg nga xaar bi sama am ku la war
Mashaakin. bàyyi leen moo cay ko bu ko sañ a bëree baaxatu comme xanaa lu bëree sax naan ñu wax ni ñu tëjee leen bëri ñu ñu tëjee leen bëri ko amul ay maxala bàyyi dafa wax ne su fekkoon ni ñu gëm ni awra yi ñu kii dafa ko demal nit ñi lay xel moom bu ko jàpp moom ak ñu presque ko nekk te bàyyi naa jàpp waaye loolu wax la kat bañ bind bàyyam nga xam ne boobu amagul fukki at ne ko joxoon ko sama nijaay naan ma kii yéen lu la dox yow sëñ bi keneen la wax na ko dem baa ñu dox nii dugub ne mooy li fi gaañ doon doxee rek su fekkee loolu rek la man du ma ko jël ñu demee gannaaw sama am ku ni la awraay bi moo féetee koo ngir day yëpp te man ko def sang bi xutbu bàyyi rek koy mën a mën te bu xaaba yi ñoom bu nga doxee daxaat bi kon ñu bàyyi dem ci mu xaaba yi ñu doon seen awraay bi ñu ne ko sigat sama am ku ni awraay bi mbir day di moom Cheikh Tidiane yëpp ku nekk am na rek ñu daal axtaar bi daa ñu koy axtaar rek am na ñu tuddee seen suñu baax am na ñu tuddee am na ñu tuddee wàllu islam yi Cheikhul Islam Baye bi sax am na ñu ko dafa wax waaye loolu boole na bàyyi sax maa ngi gàttal fii di leen bokkee di leen ziare ci bis bi dama la waxoon may xaar bu koy wàllu ñaan ma doo sànni kàddu di wax nit ñi ne leen rek moo tax duñ duggoon moom mooy dafa comprendre mu ne ñaar daal moom mën naa ko leeral utut mbooloo utut xaalis loolu mën naa ko wax naa ko moom nii ci téléphone bi bàyyi ko fële sa mat sa affaire bay lay bi ma jotee dana sëy bi mën naa mën a sax la wax li gaa yi wut toujours yaa ngi koy dajale bu ñëwee rek pousse leen ko ñu dem ndax ñu la tardé yow gis nga affaire ñu leen wax de yow gis nga affaire waaw kay ko ko gisee yaa dina ak ko ko teg gis booy ba ko ñëwoo boo taal boo ko ñëwoo waaw man moom yaa dama koy gis ñëwoo boo lépp naa yaa ngi ko def parce que yaa ngi ko ngeen la balaa wax dëgg li nga xam ko dëgg yaa ngi ko def loo wax dëgg Sénégal yi li nit ñi bëgg fu mu toll moom mooy dajale rek xam nga li ñu bañ doo xam ne la bañ ko gaar ak ko baalee boo ñëwee dox la ko dama naa ci xatara ba dana la ñëw seen sant yi dama naa ci xatara ba sang dana leen téere bi ne seetlu nañ ko dox nañ ko ne seetlu nañ ko gannaaw moom fi jëm kenn xam ko na la yow man bàyyi ñu ko sëkkat li ko war a jàllale ko xam na ko boo ñëwee lu ko bëgg a def mu ko dox ko dafa am yaakaar ne moom bu bëgg sa kanam ko def mooy jéem a laal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw xam naa